bu baax alors tey dañ leen indil formation complète devenir développeur Python en 30 jours bu fekkee ni mosoo leen jàng Python mosoo leen def Python alors formation bi pour yéen la quoi parce que comme ni ngeen ko gisee de débutant à programmeur Python formation 30 jours en wolof. Maintenant tey li ñu commencé mooy les variables en Python dinañ gis nan la ñuy déclarer variable yan façon variable moo am ba xam langage Python langage bu typé wu la ou pas ak typage bi yooyu yëpp dinañ ko xool tey suñ première kii bi suñ première vidéo bi maanaam les variables. Maintenant li ñuy njëkk a def mooy dañuy installer Python d'abord da ngeen di ñëw fii seen navigateur ngeen tapé download Python pour ngeen télécharger Python d'abord après aussi li ngeen di soxla mooy benn éditeur de code voilà da ngeen ñëw fii python.org après à partir de là fii di ngeen mën a télécharger Python directement gis ngeen après ngeen installé ko mais puisque man télécharger naa Python ba pare donc duma installé waat Python. Maintenant une fois que ngeen installé Python il vous faut aussi un éditeur de code soit Visual Studio Code soit PyCharm, c'est à vous de voir. Du coup man Visual Studio Code laa utiliser du coup da ngeen ñëw si navigateur toujours ngeen def download VS Code quoi benn éditeur de code mi ngi da ngeen gis tamit visualstudiocode.com mi ngi léegi fii di ngeen mën a télécharger aussi éditeur de code bi pour pouvoir programmer en Python facilement quoi. Voilà attendez voilà mi ngi fii di ngeen ko mën a télécharger directement version Windows. Maintenant avant ñuy plonger ci code bi dama leen bëgg a présenter d'abord plateforme bi sennumerics.com pour vous dire que bu fekkee da ngeen bëgg a accéder ci formation yëpp Python beeg yëpp version complète bi da ngeen ñëw fii education.sennumerics.com ngeen dem formation non formation léegi après page bi mu leen yóbbu fii da ngeen mën a accéder ci l'ensemble des formations disponibles sur la plateforme fii nii da ngeen mën a accéder ci formation yëpp ay JavaScript tout et n'oubliez pas que ngeen activer notification ngeen cliquer waale ci bouton bi suuf pour mën a recevoir yeneen formation yi su activer su ñëwee ak yeneen jours yi ci des. Voilà maintenant là li ñuy njëkk a def mooy dugg suñu éditeur de code Visual Studio Code comme ni ma leen ko waxee mi ngi nii léegi dañuy créer benn fichier Python léegi sooy créer benn fichier Python forcément daa war a jeexee .py du coup ñu ngi ko tuddee index.py. Voilà mi ngi lii mooy suñ fichier Python du coup pour déclarer variable en Python fi may commencer mooy que ni Python nekkul langage boo xam ne daa typé c'est-à-dire typé mooy bu fekkee Java la par exemple wala C pour ngeen déclarer benn variable da ngeen obligé wax variable bi ngeen déclarer ba xam chaîne de caractère la ba xam nombre la wala exactement lan mooy type bi quoi. Par contre bu fekkee Python la soxla woo leen ko mën ngeen ñëw tamit directement déclarer variable bi et aussi bokkul comme JavaScript par exemple pour déclarer variable faut nga def var de quelque chose par exemple var de nom égal quelque chose gis ngeen comme ni bu fekkee JavaScript nii la wala ngeen def const et tout quoi. Par contre bu fekkee Python la aussi da ngeen ñëw rek mën ngeen ñëw rek définir directement variable par exemple ngeen ne nom égal papa après ngeen ñëw par exemple def prénom égal qu'importe ce que vous voulez quoi ngeen ne par exemple Mamadou. Yéenay xool du coup fii nii Python sooy déclarer variable li ngeen war a njëkk a xam mooy que ni soxla woo leen di définir lan mooy type bi ngeen wax ba xam nombre la wala et tout Python automatiquement dina xamal boppam comme par exemple fi mën ngeen ni âge égal 18 gis ngeen wala 12 directement mën ngeen ñëw bind kii yi variable yi bu fekkee taille la maanaam ngeen def par exemple taille égal 12,5 quoi gis ngeen maanaam fii da ngeen déclarer variable yi sans ngeen wax. Lan mooy type variable bi sans ngeen def ci tamit benn non langage par exemple ngeen ne par exemple variable var égal ou bien const égal directement da ngeen définir variable bi comme ni mu mel. Maintenant li ngeen war a xam mooy que ni comme ni ma wax tout à l'heure Python nekkul langage bu typé c'est-à-dire soxla woo leen di préciser type variable bi par exemple là suñ defee directement print en fait print moom moo ñuy permettre ñu afficher exactement comme par exemple nom bi suñ ko bëggee bind ci console bi dañuy def print entre parenthèses ñu def nom après moom automatiquement dañuy afficher valeur bi fi nekk quoi. Du coup fii suñ defee print nom par exemple gis ngeen après ñu lancer code bi fii nii daf leen xool ci console bi fii daf leen wax papa gis ngeen parce que fii variable bi rek lañ printer suñ neexoon tamit ñu def ko tamit ci prénom wala ci âge. Tout ce que vous voulez quoi par exemple âge mën nañ def print de âge fii suñ xoolee résultat bi gis ngeen 12 la ñuy jox parce que âge égale 12
donc moom valeur am lañuy afficher fii nii si console bi quoi. maintenant suñ bëggee xam type bi suñ bëggee xam type variable mën nañ def par exemple print ñu def fi ay guillemets daw par exemple soo leen bëggee type benn soo leen bëggee bind benn phrase si console bi da ngeen ubbi ay guillemets d'abord quoi. ñu daan ne par exemple print type de âge gis ngeen après ñu daal def fii au lieu ñuy def âge dañuy def type bon dañuy def type entre parenthèse ñu jox ko valeur par exemple âge gis ngeen. léegi si suuf mën nañ ñëwaat bon fii da ngeen def benn virgule wala ngeen def fi plus rek yéenay xool quoi pour mën a concaténer concaténation mooy par exemple soo leen bëggee bind benn phrase ni ngeen taxalewaat si leneen quoi comme ñun fi dañoo bëgg a bind type de loolu mooy phrase bi ñu bëgg see taxale type âge donc dañuy def type de âge virgule ñu def type de âge wala ñu def plus type de âge quoi. léegi nañ xool tamit bu nom par exemple ñu daan ne print fii ñu daan ne print type de nom gis ngeen ñu daal def fii virgule quoi daa def type de nom par exemple gis ngeen. léegi suñ ñëwaatee fii si console bi suñ lancé waatee code bi cette fois ci type yi la ñuy wax voilà en fait fii nee nañ par exemple xam ngeen puisque yéen fii nii type bi lii nii phrase la du coup mënuñ boole par exemple mënuñ forcer mënuñ plusser ay phrase par exemple quoi parce que moom genre calcul la koy jàppee quoi du coup ñun li ñuy def mooy def fi virgule directement quoi sinon ay calcul la koy jàppee te dala naan mënuñ calculer ay phrase mënuñ leen a plusser quoi. du coup suñ lancé waatee soo leen xoolee gis ngeen nee nañu type de âge classe int la c'est-à-dire mooy ay nombre comme ay 1 2 3 4 5 6 ay 120 tout ça loolu ay int la mooy type bi ay int la mooy integer quoi ay nombre. maintenant bu fekkee ay phrase la gis ngeen ay chaîne de caractère classe str la ñuy wax maa string moom mooy ay chaîne ay caractère ay kii quoi ay phrase tout ça quoi. léegi suñu essayé print de taille ñu daa def print de type de taille voilà comme nii. léegi fii ñu ajouté fi tamit beneen variable comme par exemple ñu daal fi def étudiant ba xam nit ki étudiant la quoi gis ngeen ñu daal ne ko faux ñu daal ne ko false par exemple maanaam faux pour wane nit ki étudiant quoi gis ngeen. léegi suñ ñëwaatee fii suñ defee print type de étudiant gis ngeen mi ngi nii suñu xoolee nañ lancer waat code bi ñu xool résultat bi lan la ñuy am. ñu ngeen fii déjà pour taille bi xam ngeen taille bi 12,5 la léegi suñu xoolee fii nii type de taille lan la ñu wax classe float. en fait float moom mooy les nombres à virgule maanaam Python nombre à virgule yi moom float la ko considéré. bu fekkee ay chaîne de caractère la str la maanaam string bu fekkee ni ay nombre la ay 12 yooyu noonu kese simplement moom ay int la koy jàppee c'est-à-dire classe integer quoi comme moo nekk nii. maintenant pour suñ dernier cas bi mooy étudiant ba xam étudiant la foofu soo leen xoolee classe bool la fi def quoi bool mooy maanaam booléen mooy ba xam true or false quoi maanaam vrai ou faux. bu fekkee du coup 4 principaux types de variables lañ am quoi 4 principaux types de variables lañ am en Python. après aussi am na yeneen façon type mais généralement cadre yi la ñuy gën a utiliser soit day nekk chaîne de caractère mu nekk str soit day nekk nombre mu nekk int soit day nekk nombre à virgule mu nekk ay float soit aussi tamit day nekk ay vrai ou faux ay booléen mu nekk classe bool quoi. du coup suñu xoolee Python 4 principales variables yi lañ am et soo leen déclarer variable soxla woo leen par exemple ngeen di def comme par exemple benn mot clé comme ay var de nom wala ay const de nom directement da ngeen a ñëw rek définir nom beeg genre yooyu noonu. par contre li ngeen war a xam mooy langage Python mënuñ déclarer constante directement xam ngeen bu fekkee JavaScript la mën nañ def const de quelque chose const de c'est pas nombre égal 12 par exemple égal 23 par exemple quoi. léegi fii en fait lii la lay signifier mooy que ni. const de nombre mooy nombre bi du changer c'est-à-dire benn constante la mooy du changer. par contre bu fekkee Python la amul exactement li ñuy permettre ñu définir benn constante en tant que tel mooy maanaam variable bi du changer quoi. bu fekkee Python la variable bu nekk mën na changer c'est-à-dire am nañ possibilité changer ko mais par convention développeur Python yi li ñuy utiliser mooy pour wane ni lii variable la au lieu ñuy bind variable bi comme nii en minuscule dañ koy bind par exemple en majuscule. ñu daan ne par exemple comment dire ñu daal bind par exemple nombre gis ngeen nombre ñu daal ne nombre égal 56 par exemple. gis ngeen nombre bii nii toujours type bi int la parce que nombre la
mais variable la comme les autres. Et aussi tamit variable bi day changer, c'est-à-dire mën nañ defaat ci suuf ñu daal ne nombre mën nañ ni nombre égal 12. De ce fait fii dañuy def par exemple print nombre avant changement, print nombre avant changement pour xool exactement nombre avant changement. Après fii ñu def virgule ñu daal def fii nii nombre directement quoi, ñu bind nombre. léegi suñ ñëwaatee ci suuf fii ñu daal def print nombre après changement. léegi suñ commenter li Python en fait pour commenter ñaari option ngeen am, soit da ngeen utiliser ay dièse pour commenter. Par exemple fekkee benn ligne comme nii mën nga utiliser dièse directement commenter, c'est-à-dire ligne bii ni code bi dootu ko prendre en compte quoi, day mel ni nekku fi. loolu mooy commentaire. bu fekkee tamit ay commentaire yu bari la boobaa ñetti guillemets ngeen di tijji quoi. par exemple da ngeen def nii ñetti, gis ngeen ay guillemets yu bari. SB fii mën ngeen bind ay commentaires yu bari quoi sans que code bi prendre ko en compte. li mooy commentaire sur plusieurs lignes. mais bu fekkee benn ligne kese la bon mën ngeen def comme benn dièse ci kanam rek. da dafay ñun suñ commentaire lii nii lépp voilà. fii suñ bon lii bokk ci voilà. léegi fii suñ lancé waatee code bi, suñ effacé fii ñu lancé waat code bi, gis ngeen nee nañu nombre avant changement 56 la def, nombre après changement 12 la def. et logiquement nombre bi warul changer parce que ñun en tant que constante lañ ko déclarer mooy en majuscule quoi. pour vous dire que Python en fait mënul déclarer directement, par amuñ droit directement déclarer benn constante boo xamante ni nombre du changer. mais li ñu mën def mooy par convention bind ko en majuscule, maanaam non variable ngi bind en majuscule. de ce fait su ko beneen développeur gisee au lieu mu koy changer day gis ni lii kat li tax mu nekk en majuscule pour wane ni ab constante la, donc duñ ko changer quoi. mais dara teewu koo changer su ko neexee quoi. xam nga développeurs yi ñoom une fois ñu yor code bi ak seen éditeur lu leen neex ñu def quoi. mais logiquement une fois ñu gis ni lii kat en majuscule la, donc normalement waruñ koo changer quoi. mais quand même mën nañ kaa changer. par contre bu fekkoon Java la par exemple wala C bon wala JavaScript, une fois ñu def ci kanam const daal ne const de nombre, alors nombre boobu mënatul changer quoi. loolu mooy constante en Python. du coup pour résumer rapidement, en Python variable yi 4 principaux types de variables lañ am. mooy soit day nekk int mooy ay nombre, soit ay float mooy nombre à virgule, soit ay booléen mooy par exemple ay vrai ou faux, soit aussi ay chaîne de caractères wala ay phrase genre yooyu noonu quoi. moom lañ naan str mooy string quoi. beneen bi mooy que ni Python sooy déclarer variable soxlawoo ngay def benn mot clé prénom var de quelque chose égal nangam, juste da ngay def nom variable bi. et aussi tamit bu fekkee ni nombre bi variable bi du moins constante bi nga ko bëgg a déclarer, par convention en majuscule nga koy def. léegi pour afficher résultat bi ci console bi fii nii da ngeen bind print entre parenthèses ngeen def ci biir comme par exemple phrase bi wala nombre bi wala li ngeen bëgg a afficher ci console bi quoi. alors li moo nekkoon suñ premier tutoriel bi ci formation Python complète bi, mooy maanaam partie bi concerner les variables. et aussi pour yeneen vidéo yi di ñëw dinañ gis tamit yeneen parties yi comme les conditions, les boucles, les fonctions, tout ça en Python quoi. et pour vous dire que soo leen bañee d'abord rater formation bi wala soo leen bëggee bénéficier ci formation bi complète, maa ngi leen di recommander à ce que ngeen dugg directement sur la plateforme. ngeen ñëw fii directement sur la plateforme ni ngeen mën accéder ci formation yëpp dinañ ko fi dugal léegi. ngeen activer aussi tamit notification yi sur la plateforme, sans oublier ngeen abonné ci chaîne bi. jaa ngeen jëf sama gars yi.